wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi a'uuzu bika min amazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun gannaaw ba ma sant yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala julli war ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam santaat sunu kilifa yi di leen ñaanal yàgg yokk wér di nuyu ak siyaare bu baax a baax mboolem internet yi nga xam ne ni ñooy bàyyi xel cabine médicale Xelcom xéewal ci biir réew mi ak bitim réew di leen jaajëfal baax a baax ci aimé gi ak partage gi ak like gi di wax ne yàlla na yàlla def ak dégg ak topp di jaajëfal baax a baax ñi nga xam ne waxtu ne saa su ne ndeysaan dañuy yëkkati seen téléphone dañuy rimale maanaam dañuy jaajëfal ci liggéey bi waaye lépp rek luñ ci waxta muy njariñ yàlla na ngeen ko jariñoo yàlla na leen ci yàlla defal barke bu baax ndax barke mooy lépp ndax seytaane dafa waxoon ne bokk na ci njariñal addiya day fekk fu dara nekkut mu def fa dara fekk fu dara newoon te bëriwul mu bëril ko waaye fekk fu dara newoon te bëri waaye nag amutoon barke mu barkeel ko kon loolu lu am solo la fekk fu dara newutoon mu def fa dara fekk fu dara newoon te bëriwul mu bëril ko fekk fu dara newoon bëri waaye amutoon barke mu barkeel ko loolu am solo la yàlla na ko yàlla defal ci liggéey bi ci doole Serigne Saliou di santaat bu baax Cheikh Mouhamadou Fadal ci bisam bu am solo bi nga xam ne ci lañ génn di ñaan lépp luñ ci def yàlla na dëppoo ak lu neex yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi incha allah rabbi tey fas na ma yéen ànd ak yéen ci njariñal bëñ secret bëñ xam ngeen bëñ buy métti njariñul bañ buy métti ndax xam ngeen ne bañkat sonal na lenn ca doomu aadama yi moo tax incha allah rabbi ñu bëgg leen a jox tegtal bu am solo boo xam ne kenn ko ci ne mën ko defal sa bopp naan donte ñun danañ mocc bëñ waaye duñ ko mocc en distance dañ koy mocc ba pare am luñ jox nit ki mu koy jëfandikoo yooye nag danañ ci jox benn doomu aadama bukk rek bi ñuy liggéeyee man day leer bukk rek bu muy liggéeyee waaye bii mën naa leen ko jox teewul na bu wér la waaye nit ki léeg-léeg ngay am ngànnaay yoo xam ne doo ko joxe da nga koy téye waaw jàppale nag lépp lu ma leen jox lu wér la lu wóor la te mën ngeen ko jëfandikoo gis ci résultat dugg leen ci biir seen bi incha allah rabbi ngeen wéri bu baax a baax bala ma leen jox loolu dama leeral leen ne bëñ buy métti li ci gën a mat a bàyyi xel mooy ñu bàyyi xel ne lekk rek naan baaxul ci wér-gu-yaram xam naa danaa si ñëwaat ci beneen yoon ci sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk waaye ñoo xam ne lekk ba pare naan baaxul ci nit ki itam moment ba nga lekkee ba pare bu fekkee ñam mu tàng la waroo ci teg lu sedd bàyyil ab diir nga door a naan ndax lan sa bëñ yi ci boppam boo lekkee tàngoor wi day def ci bëñ yi léegi nga bëgg jëlaat lu sedd nga teg ci kaw bëñ ya nekkut lu gën ci yow nekkut itam lu gën ci sa wér-gu-yaram te lépp dafa delluwaat ci yow moo tax ma leen koy moytundi la ko képp koo xam ne ni lekk nga ba pare bàyyil ab diir nga door a naan waaw naan gu mu doon nag naan laa wax rek te ñuy moytu itam di jaxase yi nga xam ne ni waruñu ànd lu mel ne soow nen ak jën yooyu nañ ko moytundi ko baax a baax danaa si ñëw ci gënal yaatu incha allah waaye ñett yi nañ ko moytundi ko soow jën nen nañ ko moytu di ko jaxase ñu moytu itam bu baax a baax naan lu sedd ba pare bëgg caa teg leneen lu tàng wala naan lu tàng bëgg caa teg lu sedd maanaam lu sedd ak lu tàng daal buñ di ko boole benn jotaay ci gémmiñ saa yow jëfandikoo lu tàng moo xam aw ñam la moo xaw am naan bàyyil ba nga xam ne ni bëñ ya tàngoor woo mu téewoon dégagé na ko nga door a utiliser leneen te itam sa boobaa loola mooy gën ci sa wér-gu-yaram muy ci sa wàllu biir gi incha allah loolu ñu bàyyi ko baax a baax ndax sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla boo ko lépp loo xam ne nii bu ko nit ki defee dana am wér-gu-yaram rek doomu aadama dana am wér-gu-yaram incha allah rabbi danañ jaar foofa fexe ngeen man di jëfandikoo loola waaye lii lépp nag li leen ci gën a dimbali mooy ngeen di partage mooy tax ñu gën a sawar ci li ñuy def bu ñëwee gis ne kat émission bi partage nañ ko émission bi aimé nañ ko la commentaire nañ danoon tax ñu gën a sawar xam ne nit ñaa ngi ko gën a bàyyi xel ndax mën nañ ko chiffre te chiffre bi du gudd waaye bu yow mi commentaire def merci wala am na solo wala yooyu day gën a féliciter nit ki ndax am na émission yoo xam ne bëgg nañ di ko def ci ñaari bis yi incha allah muy sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk ak gataay yoo xam ne te loolu lépp bu ñu dagg suñu temps di ko def yéen a tax kon loolu day am solo léegi nag bëñ buy métti am na ñoo xam ne nii borom bopp lay doon moo tax seen bëñ di métti
am na ñoo xam ne seen bëñ lam bënn moo tax bëñ ba bënn gëm bënn day jàppale nopp bi muy métti bënn gëm bënn am na ñoo xam ne nii nag lañ yàgg jëfandikoo ñaari tàng maanaam lekk lu tàng teg ci lekk gu sedd wala naanu tàng teg ci naan gu sedd xam naa su ma ne lekk lu tàng teg ci lu sedd dana jaaxal ñenn waaye dañu gis koo xam ne nii day denc dara ci frigo ba muy ñam bu sedd gannaaw ba mu lekkee lu tàng lee pare ñëw jël ko di ko lekk moo xam pomme la banaana wala lu mu doon yooyu ay ñam yu sedd la moo tax lillaahi wa rasuuli yi damay wax ne ci sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk ndax damaa xam li ci ak wér wala dafa am lu ma ci yàlla xamal ndax su ma dama ko xam ne day mel damaa xam lépp xaw ma lépp ndax lii may def su ma wérutoon du ma ko mën su ma amutoon jot du ma ko mën kon avant tout wér tubaab day avant tout santé te santé mooy lépp kon lillaahi wa rasuuli dañ may dimbale ci yooyu bu baax a baax a baax a baax su fekkee ne bañ la buy métti da ngay wut ndoxam limon su wuti ndoxam limon nga boole ko sungu fa ren fuuf ren sungu maanaam garab gi ñuy wax fuuf sungu fa ren ba ngay jël garab gi ñuy wax fuuf sungu fa ren ba ngay jël boo jëlee sungu fa ren ba nga boole ko moom di ko garanti ko maanaam gu wax ko ab diir garanti ko incha allah su boobaa nag xaw gaa nugal ga day gën nga koy garanti ko loolu baax na lool ci bëñ boo xam ne day faral di métti kon ñu bàyyi xel baax daal ne sungufu renu fuuf bi ngay jël boole ko ndoxam limon di ko galaxndikoo lu baax la lool ci bëñ boo xam ne nii day métti ci bëñ buy métti loolu incha allah boo koy def yàlla subhaanahu wa taala dana dimbale ci bëñ ba nga xam ne day métti bëñ bay métti mu mën a sedd su fekkee nag ne bëñ ba ci boppam dafa bënn ndox ma ngay jël nga tooyalee ko sunguf ndox ma ngay jël nga tooyalee ko sunguf nga tay ko ci bëñ bay métti soo ko defee insha allah rabbi yàlla sama baram subhanahu wa taala mën na la caa dimbali ba bëñ ba doon métti mu saafara barakallah jërëjëf xanaa di leen fàttali ne am nañ fi itam ay garab yu baax lool yu jëm ci wàllum ndoxam siti hémorroïde lu ci mel ni yaram buy xasan ak yaram buy tàng garabu kër gi muy garabu kattan goo xam ne day wax ci wàllu kattan garab googu itam nekkul garab goo xam ne day dàng waaye day faj insha allah rabbi am nañ fa garabu asma am nañ fa garabu estomac ak yeneen garab yu am solo bu dee lu jëm ci wàllum seet itam am na ñaari yoon am na seet bu 2000 francs am na seet bu 5000 seetu 5000 mooy seetu général mooy seetu général la jëm ci wàllum tabixa bi lan moo nekk tabixa bi lan moo nekk biddiw bi tabixa bi lu mu tudd naari yi wala turaabi xawaa yi wala maa yi maanaam sawara wala suuf ngelaw wala ndox bu nekk biddiw bi itam lu mu tudd ak itam ban bis la moomee seen xeetu sax moo gën ci yow insha allah rabbi xeeti couleur yi sax danañ ci mos a ñëw couleur yi doomu aadama ban xeetu couleur moo gën ci moom ak itam li muy jëfandikoo yooyu yëpp ma leen santaat baax di leen gërëm di wax ne yàlla na ñu yàlla dafa ak dégg topp te lépp lu ñu ci wax itam yàlla na nekk jariñ loo xam ne ku ko jëfandikoo yàlla nga ko jariñoo leen na mooy weexal bi muy aimer partage aimer partage aimer partage aimer bu ñu ko waxee mooy baaraam boobu nga gis mu jëm kaw moom ngay laal muy aimer partage mooy ci bind partage nga jël partage ci groupe WhatsApp wala statut wala Facebook wala feneen fu la neex lan laa ci bëgg mooy doomu aadama mën koo jariñoo ndax njariñ daf koy jariñoo te am na ñoo xam ne xamaguñ seen bi te bëgg naa ñooñu xam ko yow mi ko xam kon lillaahi wa rasuulihi li may faral di wax man mi yor sama xam-xam soxor ma bu ci soxor te la partagé léeg-léeg nag nga gis nit ñëwaat di la laaj lan nga wax laa bëgg a waxal moom bu fekkee ne seetaanu guddi vidéo ba mu jeex waaye da cee seetaan tuuti bëgg nag jël sa temps nga koy leeral te xamul ne ba seetaanu vidéo ba mu jeex mën na ci am sax beneen njariñ boo xam ne ni bokkut ak la ma koy wax ndax tey mën na maa laaj ñoom bëñ buy métti sama bëñ mooy métti rek mu ne ko ñëw fi loolu moom dëgg daal bu fekkee ne nga nekk fay itam la may wax mooy demal ci seen su fekkee ne da ngaa bëgg ma leer la su boobaa da may weexal ma door la ko defal man la may wax day leer ndax damay bañ def vidéo ba noppi nag doomu aadama toppaat kenn ko ci ne yëkkati ab téléphone am bëggaat nga jël sa temps nekkaat si ñoom te jël naa sama temps bi leeral ko ci YouTube bi bu fekkee ne damaa wax leerut loolu mënu ma koo bañ ndax doomu aadama am na si ñoo xam ne amuñ dégg-dégg gu sëri am na ñoo xam ne itam léegi-léegi mën ngaa wax genn gaar te duñ xam beneen fànn goo xam ne bu fekkee ne am na beneen tur loolu day far dem kon barakallah santaa leen gërëm leen baax sant sama cameraman di leen di dëgg insha allah di dëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahu min kulli karimin akrama
kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacké nekk fële ca Touba Mbacké waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 la 913 86 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndëm lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kàttam gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy la ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM soxna Warxa Fall 78 109 50 00 Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënta nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelkom Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelkom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey